salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki tedd yi ñu dellu si seen émission siira fii ci Aynu Mady TV ànd kook seen mbokk Seex Seydi Hadj Malick Sy amoon na fu ñu taxawee woon suñu baaraam ajjuma bale passé tabarakallahu ci ñeenti doomu Nizariya muy Mudar ak Inmar ak Iyad ak Rabia fa tabarakallahu ba ñu demee seeti buur ba ganale leen dalal leen ba lépp baax ba lépp jaar yoon fa tabarakallahu ñoom ñuy waxtaan waaye fa ñu doon waxtaane leeri sayyiduna Muhammad moo doon addu di tontu di wax ak ñoom am ku ne yàpp wi ñu doon xéewloo te buur defal ñu ko teranga yàpp woowu kat yàpp xaj la am ku ne waaw mburu ba ñu doon xéewloo kat mburu moomu neexul ba neexul ka ko defar jigéen ja ko defar setul woon de am ku wax ni neexul ba neexul sàngara wi ñu doon naan nekkul sàngara bu piir am ku wax ni buur bi tax ñu ñëw fi tey buur bi kat nekkul doomu yoon bëkk néeg bi xëy fajar dem ci buur ni ko buur mu ne ko labbayka mu ne ko am nga gan mu ne ko njortu woon naa loolu ca ñoom mu ne ko buur waaye sa gan yi de wax nañu ñeent waaye benn bañ ca wax man yéem na ma lool buur ni ko yan ñeent lañu wax mu ne ko buur mu ne ko labbayka mu ne ko kenn ki nee na yàpp wañu doon lekk yàpp xaj la kenn ki ni buur mu ne ko labbayka mu ne ki doon defar mburu mi nekkul woon jigéen ju set dafa amoon janaba mu ne keneen ki ni nag buur sàngara wi ñu leen terale nekkul sàngara wu piir keneen ki nag buur la mu wax ëpp na ma mu ne ko lu tax mu ne ko mënuma ko tudd sama làmmiñ buur ni ko waxal dama la sant rekk nga wax mu ne ko buur mu ne ko labbayka mu ne ko kenn ki nee na yow nekkuloo doomu yoon buur woolu leen ñu ñëw mu waxtaan ak ñoom ni leen waa yéen ana lan mooy ndeyu ma leen di teral di leen defal teraanga ngir atte leen ci wàllu miraas ngeen di jël ay kàddu di ma ko teg te dara rafetu ci ñu ne ko buur mu ne ko labbayka ñu ne ko waxal wax ji ñun waxuñu lu aay buur ni leen li ngeen wax nag leeru ku tedd ki àddu kenn ki ni ko buur mu ne ko labbayka mu ne ko yow kat neexul ba neexul yàpp wi nga ñu jox nekkul yàpp xar nekkul yàpp giléem nekkul yàpp bëy waaye nekkul yàpp nag yàpp xaj la mu ne kenn ki ne buur mu ne ko labbayka mu ne ko mburu mi jigéen ji ko defar setul kenn ki ni ko buur mu ne ko labbayka mu ne ko sàngara wi ñu jox piirul nekkul sàngara piir nekkul sàngara original keneen ki ni buur mu ne ko labbayka mu ne ko man maa ni yow doomu yoon buur ni leen waaw ana lu waral loolu buur woolu ñett ñi ki defar xar wi ak ki defar mburu mi ak ki defar sàngara wi mu ne kenn ki sama way jur la mu nga kër ga su ma noppee fekki ko mu ne yow mi defar mburu mi ak mi defar xar mi ak mi defar sàngara wi nu mu demee ñoom ñetti ñépp ñu nettali buur ni mu demee buur takk loolu ci biir pas-pasam tii waaye waxu leen ko ñëw ni leen yow mi ne xar mi xaru du xar xaj la
foo ko teg mu ne ko buur mu ne ko la bayka mu ne ko fi ñu teral salon ba baax na rafet na te jekk na table à manger jekk na kudd yi ak fourchette yi ak paaka yi lépp jekk na ak plat yi waaye yàpp wi bi muy jege dafa tàng lool di saxaar ma amoon aajo xéewlu ca waaye ba ma jëlee paaka ba di dagg yàpp wi sedd lool mel ni galaas ma xam ni daa dellu ca jikko ja yàpp xaj bu seddee rek soof ma xamee ne yàpp xaj la buur di ko wax nga dëgg mu ne ana ki wax sàngara yooyu mu ne ko maa ngi mu ne ko buur mu ne ko la bayka mu ne ko man de suba daan naan benn kaas dama daan tëlëf-tëlëfi ma ñëw nga jox ma juróomi kaas wala juróom benn dérangé wu ma xamante ni jikkoom la nekkul piir mu ne ana ki wax mburu mi mu ne ko maa ngi mu ne ko buur mu ne ko la bayka mu ne ko bi ñuy ñëw di dagg mburu mi dafa tàng waaye bi ma daggee jox samay mbokk ma gis ruusitu mburu mi bari lool ma xamante ni nii pat bi baax na fëriñ bi jaar na yoon ndox ma tamit sell na waaye jigéen ja ko doon defar jigéen jooju moo setul mu ne ko d'accord mu ne ana ku wax ju rëy ji mu ne ko maa ngi waxuma wax ju rëy de li am laa wax mu ne ko lu tax nga ni man duma doomu yoon mu ne ko buur mu ne ko la bayka mu ne ko ñun ñëw nañu sa kër ba am fi ñetti fan saa yi ñu xëyee pour jóg pour nuyu la ñu ne jógagoo saa yi ñu xëyee pour nuyu la ñu ne jógagoo ñu xamante ni teraanga gi mat na waaye juddu ga moo baaxul bu juddu ga baaxul lépp baax buur dem woolu ki defar gàtt bi mu ne ko benn xar moo fi nekk yaayam faatu xaj moo ko nampal ma jël ko terale ko say gan moo fi de soon mu wax ki defar sàngara wi mu ne ko wër naa xeetu sàngara aw ma ko ma dem am garab gu ma witti ay xob dëbb ko maasale ko ak ndox ba mu jekk ma jox leen ko mu ne ana ki defar mburu bi mu ne ko maa ngi mu ne ko man jamono jang ma koy sant dama setul dama taq dama ànd ak janaba dama ànd ak sobe te munu ma la woon gàntu buur dem ca yaayam ni ko yaay mu ne ko la bayka mu ne ko wax ma nu ma juddoo ndax dama am ay gan mu ne ko lan la mu ne ko samay gan lañ maa xas ni ma man duma doomu yoon yaa ji sëgg siggi ni ko wax nañu dëgg buur bi ñuy lay askanale ni mooy sa baay du sa baay ki nga xamante ni mooy arrosé say tool di arrosé sa kër buur mu ne ko la bayka mu ne ko kooku mooy sa baay dama bañoon sa alalu baay rëcc ma dem ànd ak moom yow ca nga juddoo buur ëlbatiku ñëw ca ñoom waxtaan ak ñoom ni leen yéen ñeenti doomi nizar yi yow Mudar ak Inmar ak Iyad ak Rabia man de buur munuma leen atte ndax yéen a ma ëpp xam-xam comme que nag yéen a ma ëpp xam-xam jóg leen ngeen dox ngeen wëyi seet ku leen di atte seet ku leen di miraasal seen baay nizar moomu man de loolu awma ci xam-xam te bëriwuma ci ñoom ñu jóg dem daa di uti ku miraas seen baay samaam Seydi Hadji Malick ni foofule alal la ca xonqoon lépp maam Mudar moom moo ko jël Mudar mi nga xamante ni nii sir xamra sirri mi moo gàddu woon la ca xonquli maam Maodo ni addit nizal limal nizar moomu kuy baayam alaaji Malick ni xam naa ko maat la maat kuy baayam alaaji Malick ni man yu jaawisu ku jéggi adnaan te adnaan mooy baayu maat fa takzibuhu weddi ko moom moomu lim maami rasulullah ba jéggi adnaan fa takzibuhu weddi ko xat ca dëgg-dëgg jaa dikk na min al alami ci lu ñu xam di ay mandarga yu leer naññ ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ay maamam dañoo jeexe ba ca adnaan ci xadis boo xamante ni nii abdullahi ibnu abbas moo ko soloo yeneena yenent bi nee na kaana ida ntasaba lam yujaawiz maat ibnu adnaan summa yamsi wa yaqulu kazaba yenent bi sallallahu alayhi wa sallama abdullahi ibnu abbas ne bu doon lim ay maami yenent bi ba ca maat mi nga xamante ne adnaan moo ko jur falay yam ñu ne ko lu tax mu ne ëpp na may jéggi ndax su ma jéggee mën naa ci boole lu ci bokkul maam Maodo di maa ngi bëgg a ñëw nag ak yéen ci suñu émission bii ñuy bëgg a dugg
ci aljuma bii di ñëw inchaa allahu ca siira sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bindi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu fii ci suñu télévision Ayni Mady TV ànd ko ak mbokk yu baax yu tedd yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu